Alright sama gars yi di leen andilaat beneen vidéo man la Kébé ñu gën ma xam ci Kébé Lifts tey maa ngi fii ci salle bi di nar a def tànk la ñuy dóor tey tànk bu metti tànk bu saf ñuy commencé fii mu doon suñu first exercise bi ñu njëkk a def di squat mais bala ñoo squat dañuy stretch tàngal suñu yaram warm up ndax bu ñuy entraîné ñu mën a yëkkati lu diis comme niñ ko daa defee. bu fekkee ne bii mooy sa première fois ngay seetaan sama vidéo abonneel partagel vidéo yi jëlal vidéo bi envoyé ko sa waajoo xam ne bëgg naa entraîner te xamul nu muy entraîner wala koo xam ne ni bëgg ngaa ànd ak moom entraîner wala koo xam ne xam nga bëgg na xam ne ñiy liggéeyee tànk ndax sa tànk gën a mën a jàpp bu baax a baax ndax tànk bokk na ci muscle yi gën a am importance wax naa tànk ak gannaaw mais muscle bi gën a naqaree liggéey muscle bi nga xam ne day jël temps bu baax pour mu màgg soow xam nga kon ñu seetaan vidéo bi ñu liggéey ñu tàngal suñu yaram tuuti wala ñoo squat. nekk nii tey la ajjuma si guddi ñu ëpp si nit ñi fii bokk ajjuma si guddi yi xam nga dañuy génn dem Paris wala xam nga nekk ci yeneen i mbir quoi moo tax. heure bu baax la heure bu neex a dem saal la ndax da ngay mën a def li nga def ko ci lu gaaw te loolu la yàqal dara kon man en général surtout su may def tànk damay bëgg a dem ci foo xam ne danaa am espace bu bari pour liggéey tànk dafa metti daanaa ko def 3 fois ci semaine bi mais léegi moom xam nga su ma ko defee benn yoon ñaari yoon rek damay doyal ma jël jour yi ci des pour noppalu waaw fi mu nekk nii yi may def nii fii lay ubbi day tax sa tànk yi gën a ubbeeku bu ko defee nga mën ko gën a mën a liggéey ndax boo ñëwee rek laal si weñ yi laal si yu diis yi sa entraînement day des quoi day des te mën nga gaañu surtout bu fekkee ne yow xam nga man 27 ans la am mais am na âge yoo xam ne boo demee ba yegg fa rek xam nga sa yaram du nangu comme ni mu daan nangoo fu nekk nii ba may am ay 20 ans 21 ans su ma ñëwee saal rek dama yëkkati lu diis mooy loo gën a màgg sa yaram di gën a laaj ngay def yeneen yu dul yëkkati lu diis quoi moo tax bu ñëwee il faut ñu respecter suñu yaram ñëw fii xam nga. daf fi ndawaan yi nga xam ne kenn bëgg koo def nag dafa soof quoi neexut mais sa yaram bi da koo soxla moom. entraîné moom boo dee def tànk tamit mën nga laalaale ci kaw nii surtout boo dee warm up pour tàngal sa yaram ndax tànk daanaka surtout booy squat full body la sa yaram bi yëpp daanaka ngay liggéeyaale kon. boo mënee warm up sa kaw tamit nga defaale quoi ñu sol tànk yi ba mu fees dellu tey nekk nii moom awma benn motivation pour entraîner waxuma laa nag def tànk maa ngi soog a yeewu dama liggéey wàcc nelaw tuuti soog a ñëw
dàll yi ma sol nekkul dàll yi squat am na dàll yoo xam ne dañ koo defar pour squat dong moo tax ñu defar ko mais sama dàll yooyu lu si ëpp dama koy fàtte sama gàlle te bëgguma ko sax di koy utiliser ndax dàll yooyu nga utiliser ko nga def tànki neen ñoo yem moo tax su ma ñëwee su ma yëkkati lu oyof nii dàll yi laay sol wala du ma summi sama dàll su ma demee ba 10 nag ba 10 a 10 su ma neexee may soog a summi sama dàll sol sama kawas commencé squat ñu yëg di benn bu nekk ma xool 45 pounds la 45 pounds mooy 20 kilos dafa 25 fii moom su ma fi ñëwee day mel ne sama saalu bopp laa man loolu rek moo ma gën a neex fii quoi mel ne sama saalu bopp xam nga lii laay rêvé am sama saalu bopp man kese di fa nekk di yëkkati lu diis di ñaq di entraîner saa su ma bëggee xam nga kenn ma sonal loolu laay rêvé saa bi nii su may xalaat damay kontaan quoi ok ñu def suñu deuxième set wala deuxième set bismillah amul ragal na diis na metti wala entraînement dafa bëreeg yu bëri nit ki mën na am alal ju bëri te liggéeyu ko xam nga nit ki mën na xool dara mokkal ko jàng ko tari ko bu demee fàtte ko nit ki mën na am kër gu rafet gu yaatu te moomu ko liggéeyu ko ah mais nit ki mënul am physique bu rafet physique bu baax physique boo xam ne ku ko gis bëgg ko te du ko liggéey sa physique bu nice loolu force la nit ki mënul jekk rek am ko nit ki mënul jekk am ko te du ko liggéey te waxuma la liggéey benn weer ñaari weer nit ki mën na gaaw rek liggéey 1 mois am ci xaalis bu bëri mais pour nga am physique bu rafet ay at lay jël ay at kon fii dafa bokkut ak yeneen mbir yi nga xam ne nit ki mën na xam nga profité rek am li mu bëgg pour nga ñëw fii pour nga yëkkati lii rek te laaj ngay entraîner ay at entraîner ay weer jàng ko ba mën ko soog di ko def bokkut ak yeneen yi nga xam ne mën nga xëy rek am ko ku ñu dóor bi bismillah yàlla yenn saa nga dem ba yegg 6 7 8 foofu nga koy gën a yëgee foofu la sa xel naan la mooy da ngaa teg poids bi gis na mais boo góorgóorloo ba jëm see yokk yeneen 3 2 3 foofu la màgg-màgg bi nga ko gis si 3 répétitions yi mujj yooyu ci la nekk nekkul ci yi nga njëkk a def xam nga yi nga njëkk a def day yomb
xam nga ku attel lii mën na ko yëkkati rek def ci 3 yu gaaw mais différence kooku ak ki nga xam day gis résistant bu baax mooy bis boo demee ba di yëkkati boo demee ba sonn nan ngay def parce que da ngay delloo poids bi da ngay gën a pousse sa bopp dolli ci yeneen surtout tànk ñoo ngi fii tàng na sumbi sama lii tàng nag lii moo si garaaw quoi day gaaw a ñaq gaaw a sonn on y est 115 fii boo koy def il faut nga jéem a def variation yu bokkut am na yoo xam ne ñaari tànk ngay def wala nga def boo xam ne benn par benn ngay def man fi mu nekk nii damay alternate damay def ñeent 4 sets bi may njëkk a def ñaari tànk laa boole deuxième set bi benn laay def troisième set ma boolewaat ñaari tànk yi quatrième set bi ma def benn par benn après defandoo ñaar yëpp mu nekk sin set number 4 mais loolu da siy baax ndax yenn saay boo dee boolee sa ñaari côté yëpp di demandoo ngay def ñaari côté yëpp bilateral movements noonu la tudd doo am balance bu baax ci sa muscle yi maanaam par exemple benn tànk bi mën na ëpp doole beneen tànk bi mais boo def benn par benn nag da nga mën a natt fi sa doole toll ci côté bu nekk nga mën a xool ba xam yenn saa yi bëri na ñoo xam ne côté ndeyjoor bi moo ëpp doole côté càmmoñ bi loolu boo dee def benn par benn da nga ko mën a moytandiku ci booy entraîné. léegi pour def benn par benn il faut ñu wàññi tuuti li ñu def si ñaari côté yëpp ni nga ko mën a def si benn bi. léegi ñëw fii def benn tànk benn mu nekk dañ ciy def 10 def ci 2 sets yu bokk rek lañ ciy def ndax bii mook squat bi daanaka benn la te bëgguñu overstimuler suñu tànk bi par exemple am na ni muy demee noo xam ne muscle bi dañ koy liggéey bu bëree ba bëri du baax ci sa muscle bi daal xam nga li ma la wax comme nu mu ko mën a expliquer noonu loolu la li yam rek léegi pare nañ quads ñu liggéey hamstrings ñu door fii ci gannaaw fii ñaari exercice rek lañ fiy def ndax tey ci quads lañ gën a focus moo ëpp importance ci li ñuy def tey kon dañuy ñëw fii def fi 3 sets ñu jógee fii def beneen exercice 3 sets mu matal tànk yi
mujjee def noonu daa oyof daf ba ëpp dañu yokk ci tuuti mais fii dañ fi def lu diis a diis ndax tey si kanam lañ gën a focus si gannaaw kon jour yi nga xam ne si kanam laay focus si kanamu tànk bi foofu laay yëkkati lu diis yeneen jour yi nga xam ne ci gannaaw laay focus foofu laay yëkkati lu diis comme ça tey si kanam laa focus squat naa lu diis xaw a diis leg extension la xaw a diis mais ci gannaaw tànk bi du diis noonu day xaw a oyof su ma demee bay liggéey gannaaw tànk bi nag nga xam ne moom laay njëkk a def foofu day gën a diis kanam gi gën a oyof loolu mooy sama système bi may utiliser fii. léegi pour suñu deuxième exercice pour hamstrings dañuy def deadlifts deadlift fii lañ koy defee utiliser dumbbell yi. alhamdulillah. deadlift fii lañ koy defee deadlift fii lañ koy defee utiliser ñaari dumbbell yi ma teg fii benn bu nekk 90 la 90 ñu dem. Bismillah. maa ngi lox. metti na oh yàgg saal wóorut maa ngi lox instant bi nii sama tànk yaa ngi lox one more benn moo ñu dese fii ma tànk yaa ngi lox ma dëgër nekk nii comme xeer si kanam ngay si gannaaw yëpp comme xeer ma ñu def dernier set one more après ñu jóge fi yàgg nañ fi bismillah yàgguñ fi noonu sax mais mi ngi mel ne yàgg nañ fi ndax liggéey bi ñu fi jot a def waxoon naa ne exercice bi dañuy jeexalee mais dama leen doon nax rek fi laa jeexalee su ma xamee sax ni ñuy utiliser machine bi bismillah nga fii di oyof rek mu nekk suñu finisher pour tey léegi dama pousse kii ba mu gën a génn pour man ci def sama génn ma ëpp de man ci def sama dernier set
ay sama gars yi instant bi pare nañ salle entraîné nañ ba pare def nañ exercice yi ñu bëgg a def yëpp dañoo am sax photo bu ñu tegal fii pour ñu mën fi toog mais def nañu war a def lépp tànk ci kanam ci gannaaw ñu bëri bu ñuy commenter sama vidéo yi tànk yi ñuy exercice mollet la ñuy laajte kii bi su may def hamstring mainly su may liggéey ci gannaaw mu nekk première muscle bi may liggéey danaa ko liggéeyaale mais bu fekkee ne ci kanam laay liggéey kii bi dama koy laal du bëri mais sama vidéo yi da ngeen gis am na exercice yi may wane ñaari façon exercice yoo xam ne benn bi da ngay taxaw di def nii benn bi nga toog comme ni ma toogee nii am machine bu nekk sa kaw tànk bi nga koy def so noonu la ñuy liggéeyee kii bi kon ngeen seetaan vidéo yi abonné ngeen partage vidéo yi soo ma followul ci TikTok Instagram nga follow ma TikTok ak Instagram même tur bi la bu bindee Deadlift rek da nga ma gis foofu ak Snapchat ak fépp rek maa ngi fépp. mais li ñuy indi woon moom pour tànk def nañ ko liggéey nañ ko ba suba wala gannaaw suba duñ mën a dox bu baax a baax te salle bi loolu moo ñu fi indi quoi boo ñëwee da ngay def farata def li ngay def liggéey fi liggéey bu metti boo xam ne suba boo xëyee gannaaw suba da nga koy yëkk yaa am gën a xam te tànk noonu lay demee tànk moom dafa jafee liggéey moo tax ñu bëri duñ ko liggéey mais suñ koy liggéey dañ ko jox àqam bu baax a baax bala ngaa commencé nga warm up fexe ba sa yaram bi tàng bu ko defee nga soog di jàll si yeneen niveau yi nga xam ne da ngay yëkkati lu diis mais boo ñëwee rek commencé yëkkati lu diis mën nga gaañ sa bopp man jaar naa ci gaañu mu mujjee gaañu si squat dama ñëw xam nga yéeg yëkkati sama 180 kilos mais wàcc nii rek la gaañu sama gannaaw sama côté gauche bi si gannaaw so loolu lañ koy bëgg a moytandiku bu baax a baax ndax surtout gaañu yooyu looy gën a jëm mag ngay gën a gaañu boobu di gën a jël temps pour nga mën a faju pour nga mën a récupérer wu kon loolu dañ koy moytandiku bu baax si bu ñuy entraîner ndax mais loolu expérience moo la koy jox boo demee ba gaañu am ci sa expérience bopp da nga mën a wax da nga ko mën a xam bu ëllëgee nga mën a protéger sa bopp bu baax a baax kon ngeen seetaan vidéo yi partager leen ko abonné ñu bàyyi leen foofu ba beneen yoon incha allah.